mbokki réew mbokki Sénégal mbokki bàyyi xel MPROD TV yi mbokki tey dañoo ñëw ci beneen facette ñëw nag seeti kilifa waaye mag muy góor di jàmbaar di borom xam-xam muy mag mu sell di mag mu mën a ñaan muy Serigne Mbaye Diop borom def gis di doomu Saalum Saalum pire nag te ñu war a waxtaani lu bëree bëri yaakaar naa ñi gàllaaj ñor ak ñi xam-xam ñor ak ñi jariñu ñor ñi ngi suivre émission bi bu baax a baax topp leen ñu nuyoog sëriñ bi soo ko dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan yi sëñ bi ñoo ngi lay ziar baax di la ñaanal jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu fu ci waay nekk di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di wax ne ñu ngi nuyu fu waay nekk ndax am nañ ak yëg ak gis-gis bu rëy ne fu ci nit nekk ci àdduna yaa ngi seetaan site bi nga xam ne si mooy MPROD TV te ñu ñëw ci pour dimbalante ak yéen ci wàllu xam-xam dimbal loo xam ne si ni ku ci bàyyi xel ragal naa da nga ci jariñu ci kàttanu yàlla incha allahu taala. Serigne Mbaye Diop góor gi tey ma bëgg ñu waxtaanee dëgg-dëgg lan mooy ñaan yàlla ak kan moo war a ñaanlu ak secret yi nga xamante ni nekk na ci ñaan yàlla. ndax dégg nañ sa maam yu baaxee ak sa waajur yu baaxee li nga xamante ni def nañ ko ci ñaan yàlla ci wàllum Saalum mooy buur yi ak président yi ak chef de canton ya fa daan ñëw ñu leen daan samp mais secret boobu bépp ñu jël ko dajale ko ci sa jëmm ji ba tax na fu ne la kilifa di ñëw ci sa jëmm ji ngay jëflanteek moom ci wàllu ñaan yàlla lan mooy ñaan yàlla ak kan moo war a ñaan lu yàlla. waaw sang bi laaj nga lu am solo loo xam ne si ni damay wax ne tey ñu bëri nga ko laajal. ndax bëri na koo xam ne tey damay wax ne bëgg na ñaan lu taxamul fu mu jëm te war na nit ki buy ñaan ki muy ñaaneel bu jógee xam ci kan la war a dem kan la war a dem mooy kan mooy ki nga xam ne si nii am na moom miy ñaan moo njëkk gëm ci boppam ne li muy ñaan dana nangu ndax yow miy ñaan su fekkee li ngay ñaan óoluwoo ko gëmoo ko ki ngay ñaanal du ko mën a gëm du ko mën a óolu waaye su la wóoree ne li ngay ñaan yow assuré nga ko ba pare ci kattanu yàlla dimbale la ndax lépp damay wax rek ci dimbale yàlla du sa man jëru tiitaroo ndax damay xam ne dowul loo sos waaye yàlla nag mooy may lu ko neex fu mu ko neexee ak ci kum ko neex kon bu la yàlla mayee li mu la may ci ñaan damay wax ne ñaankat bi moom mënu lu dul xaar ñaanlukat bi mu ñëw su ñëwee tamit na ko wan ne ko lii ak lii mooy ñaan na ko wan ne itam ñaanlukat bi ci fii la war a teg tànkam te nii la war a dundee bëri na nag ñuy ñaanlu damay wax ne ñoom ñoo yàq seeni ñaan ndax ñaan damay ñaan dafa yomb waaye nag ndax waree fi ñaan ñëpp a koy def tey damay wax ne nga jël aajooy nit mu bàyyi ñëpp romb ñëpp bàyyi ndeyam bàyyi baayam bàyyi ay xaritam romb ay kër ñëpp ñëw ne yaa ma doy ci nangam kon yow damay wax ne yow sas na la waratoo toog waratoo nelaw su guddi jotee bu ñëpp tëddee war ngaa mën a jóg jël sab si jaada toog ci jàkkaaroog sa borom wan ko ne kii yaakaaram ci man la ko teg te teguma ko kenn ku du say loxo su boobaa sunu borom dana la wuy si ci li nga bëgg waaye nit jël aajoom teg ko ci sa loxo ne la kat ginnaaw yàlla kat yonentam yow laa ci yaakaar keroog ba mu nga paree ba mu la wane gannaaw yaa ko dàq nelaw yaa ko dàqale ko lu neex man di wax dëgg loolu jaaxal na ma trop te bëri na fi mu ne nii. moo tax na bëri na ñoo xam ne tey seeni ñaanlu wax dëgg fa yàlla def nañ ñu war a def ndax ñoom ñaanlu lañ am xamuñ fu seen aajo fajo yow mi nga xam ne nag yow yaa pare ñaan yàlla pour aajoom fajo dama yaakaar ne yow yaa war a teg sa tànk fi nga ko war a teg ba nga xam ne kay ñaanlu bu ëllëgee du am gàcca te boo gisee itam doo rus. li nga xamante ni mooy kaaraange nekk mbir moo xamante ni yaakaar naa soxla na askan wi te fi Sénégal toll nit ki boo ñàkkee kaaraange jàppal ne yaa ngi xaru da ngay dox sax ne kenn liggéeyu ma nga dox ba jógi liggéeyu jàmbur wala nga dëkk ak nit muy xëy guddeeg bëccëg di yàq alalam ngir yàq sa àdduna ma fekk fi xeeti gàllaaj yoo xamante ni dañ daan dégg ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci kaaraange gis naa fi lu mel ne xepp gëj naa ko gis naa fi lu mel ne li nga xamante ni moom mooy sémmiñ wi nekk ci xepp ñaar yooyu laa bëgg njëkk jël nga développé ma ci laaj ma tontu ma lan moo waral li nga xamante ni mooy xepp li waaye lan moo waral li nga xamante ni mooy weñu sémmiñ gi ci lan lay dox. waaw xam nga dafa am loo xam ne mooy daj dëpp gis nga tey dama wax ne léeg-léeg nit di dagg bant ñu ne soril foofu ndax daa am yëgut buur waaw yëgut buur xam nga lu yëgut buur tey weñ gi boo ko doon dóor soo ko doon dóor nii ci di ko gore dina am ay bant yu ndaw yu muy felle di ko dóor nii muy dem ci pegg yi buur baadoola ku mën a doon soo fa taxawee dana la dal moom du la moytu yaa koy moytu sémmiñ wi tamit liñ ciy liggéey mooy ku mën a doon yaay moytu waaye borom du la moytooti soo ko jógalee da nga am sëkkal loo doy yow
xam nga kaaraange dawut rek naa defaru ba bu ma nit jógalee du man ci man dara mooy su la nit jógalee tal boppam maanaam su xëyatee ci nit ñi moom la ñuy xëy ci moom la ñuy gontu ci moom la ñuy nekk waaye kaaraange goo xam ne yow daf lay def rek pour na aaru naa nit du ma mën a dara des na da ngay def kaaraange goo xam ne da nga wax ne comme bu nit jógee ci sa mbir ba ba muy dee dootu am jàmm ci boppam dootu tal leneen loolu mooy kaaraange semiñ wi nag képp koo xam ne suñu borom def na nga ñëw fi bañ liggéey la ci liñ ci daan liggéey ci jamonoy mag ñi dem ak yow ci wana wi def nañ koy defee wala nga nekk fu sori ñun niñ koy liggéey ñu liggéey la ko tam def ko na mu war a demee yónnee la ko nga jëfandikoo ko maa ngi seede ci alxuraan karim boo nekkee nit ci place mu def ci yow dara ci ay fan da nga gis mu mel ne ay picc moo ne ci moom nga xam ne kii am na lu ne gi te dañuy wax ne sax boo ko seetee du gën ci moom li gën mooy nga ñàkk koo seeti waaye boo ko seetee moom dootu jógati loolu nag damay xam ne mu ngi fi ba léegi loolu su amee nag moo tax dama xam ne tooñ baaxut tëkku baaxut jógul nit baaxut waaye nag loolu yëpp day fekk yow nga defaru ndax nit ki tamit du xam kan moo koy jógal te bul defaru ngir kenn nit ndax soo defaru pour kenn nit noonu boobu suba mën naa nekk soppe incha allah. li nga xamante ni mooy gis naa fi balu tengsi tengsi daanaa ko dégg waaye damay bàyyi nga gën a développé leeral ci tengsi bi ci lan lay dox. xam nga tengsi bi bëri na tey ñoo xam ne laajteetuñ ko damay wax ne ñoom dañ koy tari. fi mu ne nii tey bëri na ñoo xam ne damay wax ne ñoom ñooy wax ne waxal sëñ Diop mu defale ci tengsi bi nit daf may woo ne ma dañ maa boole yow ma ne la nga demee tengsi bi tengsi bi nag damay wax ne du ku ne laa koy jox ndax dafa nekk mbir moo xam ne du mbir mu ndaw te pour mu yàq ni dafa yomb ndax bu dee kilifa la mu yor ab entreprise am wala nga nekk ci fu mag wala nga doon kilifa nga xam ne ku ne dalay soxla ku ne dalay jógal yow yaa war a yor tengsi bi ndax lu tax mooy tey jii nii boo nekkee nit nga xam ne itteem yëpp mooy yàqal la daaneel la tengsi bi da nga xam ne su fekkee yaa ngi wax turam di ko tudd ba juróom-ñaari fan bët bu seen nga koy dootu suuf di ko téye su amul sax dana la awal te doo xam ne ko fay jógee loolu nag du ku ne nga koy jox il faut nga jox ko responsable koo xam ne am na lu muy seet am na njaboot ba ku ko jógal bëgg koo def lu bon dana muñ mbaa dana la avertir moo tax du ne ku ne lañ koy defal dama wax ne nag du ku ne ko mën a am nit dana ko bëgg nag te du ko mën a am su nit dana ma ko sant itam ne ma naa la yónnee dem ba mu yàgg ma ne ko bàyyi ko wala mu yónnee ma dem ba mu yàgg fàtte ko fekk dafa fekk yelloo ko waaye ku yàlla def nga yelloo ko ba mën ko am damay wax ne bu keroogee ku yabu na la moytu loolu daal laa mën a wax ndax xamul sax tengsi bi tey boo ko doonoon ci miir bi su dellu see dal sa fii bu tojee doo jooy soo gaañee doo jooy ndax lu tax yaa ko def yaa dóor ci tengsi mu dellu si noonu la yëf yi mel nag loo def rek jeex na mu ngoog wax nga wax ji. soccu tamit daanañ dégg ne mag ñi dañ daan yor ay soccu sëñ bi tey fii ay gàllaaj mag laa fekk gàllaaj yoo xamante ni yaakaar naa dem naa fu ne jàkkaarloog sëriñ mais gisaguma xeeti gàllaaj yi ma gis fii dégg nag laa ci amoon soccu bi tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral tey li ma fi gis rek laay décortiquer. waaw soccu bi de damay wax ne xëy na am na ñoo xam ne tey bu fekkoon ne émission bi dañu woon nañ ko def direct ñoom ñooy woote ne ku yebu utal soccu bi nag damay wax ne moom ku ne mën na ko am ndax li tax ku ne mën na ko am mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk ci place wala ci barab wala ci kër wala ci liggéeyukaay te nga nekk ak ñoo xam ne tey bëgguñ lu ree la yàlla saa boo xëyee nga socc ci nii ba mu des ay gërëm bàyyi sa gémmiñ wala al azim nit koo xam ne si séntu woon na pour ree la bu set nga gis loo ko ree waaye du la ree maanaam du loo xam ne da ngay def kenn dara waaye nag fekk yaa ngi koy soccoo benn yàlla du la xiir ci loo xam ne loolu la ñu di ree la te nit du la ree sa noonu du la ree mukk li àddina te ñi si jot a am damay wax ne fan yu yàggul dara ñu ngi woote di wax ci socc bi loo xam ne man sama bopp damay wax ne sax man xawma ko ci wala damay ne fooguma ko ci woon. Serigne Mbaye Diop borom def gis di jàmbaar di borom xam-xam waaye di ñaankatu yàlla waaye nag di kilifa dégg ngeen li nga xamante ni waxtaanee na ko numéro am 77 662 12 13 77 662 12 13 Serigne Mbaye Diop borom def gis wala nga woo ko ci 78 375 85 91 numéro yi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp sëñ bi ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum njaboot moo xam ñu nekk ci benn entreprise wala ñu nekk ci benn kër di xiiroo di ŋaayoo bëgg lu loon jubóole maanaam nopp laa bëgg ñu waxtaane ko waaye boole goo xamante ni day boole aw askan wala day boole ay nit ñuy ànd. waaw loolu dafa am ndax mag ñi daawuñu ree njaboot ci neen xam nga àdduna dafa tëradi léegi li yooyu wax naan yëf yi dafa wulee ñaay fu neex waaye njaboot su dee demee ndegam nit ki kenn boppam rek la mënta contrôler gën doom jabar ku ne njaboot dañ koy tàggat njaboot dañ koy defar njaboot dañ leen di am fu ñu leen def gis nga pàcc semi bii njuur bii nii ngay gis bëri na luñ ci liggéey ci njaboot
tey gis nga pax mii su yàlla defee nit ki am njabootam ñu xaw a am nañu mel ci féewaloo wala ci nenn ni dana am nañu ko ci liggéey loo xam ne fii la koy sol ni nga xamee ne bu ñu ko solee fii lañ jaar nekk benn watacandoo noonu la ñu àndee itam nekk ci kàddoom maanaam kenn du ko yilif gannaaw maanaam am ci moom kilifte goo xam ne ay waajuram amuñ ko du am moo tax njaboot du looy bàyyi noonu te du ku ne nga mën a takkal am na loo xam ne dañ koy liggéey ci njaboot dañ la koy jox ko bàyyi ko sa kër waaye fekk ñu ngi fi fanaan boo gisee mag ñi daan bañ fanaan àll mooy dafa am gàlla yoo xam ne bu xasee def ci kër gi képp ku fi tëdd rek damay xam ne loolu doy na sa kaaraange moo taxoon yu bëri mag ñi daan ko bañ bul fanaan àll bul andi xale timis ci sama kër bul ko génnee xale timis loolu yëpp ay fi cosaan la cosaan yi ñu bàyyi nag moo tax dëgg gàllaa ji léegi wàññeeku. xale timis lan lay def ci kër kilifa goo xamante ni jiite nag njabootam. xam nga xal nga tibb xale timis génne ko ci kër moo ko dugal ko faa yem day toccal gàllaaju kër nit dana liggéey gàllaaj gu baax lu ndaw ñëw yàq ko te xamul lu ko yàq mu foo ne gàllaaj gang fa ba léegi fekk siru ba dem na xam nu mel carte crédit bi boo xoosee ba dugal numéro ba pare mën koo sànni fii numéro yi fa ne woon a fa ne ba léegi waaye taxut boo dugalaatee am crédit gàllaaj dana toog léeg-léeg siru ba dem ndax léeg-léeg nga bëgg a jëflante ak nit moo xam ci takk la moo xam ci fas wala ci sëf nga xool ko gis ne kii gàllaajam dafa taxaw dafa am foo xam ne si foo nga koy dugal am na garab yoo xam da ngay dem xarren bi dugal ko fa keroogee day mel ni ko ndeyam juree woon gàllaajam day toj lépp loo bëgg a def nga jëflante ci ak moom bu pare su fekkee ne ab diggante la baax na bu fekkee ne nag ku doon xeex la jëru dindi nga bàyyi ko noonu. Cheikh bi ñu ñëw ci wàllum ubbeekaay nag yaakaar naa mbir mu am solo la dégg nañ ne am na loolu ci yàlla may léeg-léeg nga dégg ku ne la Serigne Mbaye Diop def gis gàllaaj gi mu yor xawma lan la mais bi ma ko sangoo ba léegi tàgguwuma ak alal mënatumaa ñàkk daw na ma ñàkk sori na ma keroog bi ma sangoo gàllaaju góor gi Serigne Mbaye Diop borom xeppili waaye borom def gis sëñ bi secret ubbeekaay bi nga yor ci lan lay dox. waaw secret bi de lu ñu fi fekk la mag ñi daan wax ne soo ko xasee def bu la neexee bu dee borom kër nga. xam nga bu njëkk ñoom xamuñu woon dem uti liggéey lépp ci dëkk bi lañ ko daan defee bay dem ci daara ji jàngi ak yeneen yu sew yi ñu doon def ñu ne soo ko defee rek daanaka jëratul bu la neexee nga tëddal nelaw waaye bët bu set daal da nga am loo joxe loolu nag yi fi cosaan la ci ay këllëg ci leket gi ci yu bëree bëri ci layu yi waaye nag dañ lay wax ne ci sart yi nga koy defee soo fexee ba góorgóor ba mata sart yi ñu la sant nga defee ko noonu bu laajee sarax yi mu war a àndal nga def ko dama wax ne boo tuddoon di nelaw sa wërsëg nit mënu ko dagg ndax nit dana jóg léeg-léeg am lu lay andil dara nga ne xanaa diw nga ko jox diw dafa jar jox dara diw mu ngay nelaw diw nangam diw góorgóorul nga ne kon ne bàyyi ma jox ko 25 000 bàyyi 25 000 des loolu dootu amati da ngay daje nit sax ku la bañ mu ne waaw di lu ko ay defal jar na ko kon loolu yëpp ci xeetu cangat la bokk ubbeekaay du rek maanaam da ngay ñëw rek génn for xaalis déedéet mooy nit ñi bëgg la nit ñi sopp la nit ñi éene la suñu la éenee jox la seen alal te buñ la ko joxee dafa lay leew ndax ñoom ñoo la ko may ci seen xol bu sedd loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne nit ku ne daf ko war di góorgóorloo maanaam di ñaan di ubbeekaay yàlla lim bind yëpp pour jaam yi la tegu ko fi pour kenn nit ñi rek ko moom kon nag ne nit ñi góorgóoru ci seen bopp liñ ci mën a am man seen bopp ñu def ko li nga xam ne ñaane koy maye nañ ci rey seen bopp dem ñaan lu ñuy am ko ñenn ci Saalum ñu faral di dégg ñu am benn wax bu ñuy wax ñi ko dalee ñi dëkk boori Nioro waaye Poroxaan waaye diggante Dingraay waaye diggante fi nga xamante ne mooy Koutal dañu faral di dégg ñu naan góor gi Mbaye Diop yàlla daf ko may ci wàllum samp bëri na kilifa ak directeur yu ngeen dégg ci dëkk bi moom moo leen samp boobu tamit bëgg naa nga andiwaat ci ay leeral wax ji nit ñi wax naan da nga mën a samp. yaa ngi wax loo xam ne damay wax ne sama mbir la te loolu damay wax ne mbër yi ñoo ma ci mën a seede ndax bëri na mbër yoo xam ne damay wax ne tey jii may wax yow billaahi wallaahi wa taalaahi duñ jël combatté woowuñu ma te bu ñu leen génn woon ci làmb ji tas billaahi wallaahi wa taalaahi combat bu ñuy jël dañ ma wone ma ndax combat bi nu mel te ba ma yàlla booleeg ñoom ragal na ak léegi xooluma leen sëgg ñoom itam xooluñ ma sëgg loolu nag damay wax ne ñoom buñ ko déggee dañ ma dëggal wala dañ ma weddi te xam naa ne duñ ma mos a weddi ndax jëflante la goo xam ne lu leer la te ku dem ba taxaw ci lu em nii loo xam ne dafa daj àdduna di wax bay waat yaakaar naa ne am na fote sa tànk samp damay wax ne mooy gàll gi nga xam moo njëkk ndax gis nga tey boo taxaw ci kaw taabal bu dëgëru lépp lu ñu la jox ba mu di nga ànd ak taabal bi daanu waaye boo taxawee fu dëgër lu ñu la jox nga taxaw téye ko kon nit ki day taxaw fu dëgër doo ko mën a am lu dëgër mbir mu nekk dañuy wax ne loolu fa fekk na ko faa xaar waaye bu fekkee ne yow taxawu doo taxawal dara moo tax suñ benn maam danaan wax ne yàlla na la yàlla saxal te saxalal la mu ne yàlla dalay saxalal la nga doog am dara
mu ne waaye yow bu la saxalalee te saxaw sax des na waaye na la saxal ba pare saxalal la kon sampu dafa nekk loo xam ne képp kuy kilifa jiite dëkk jiite réew jiite lu mel ni mairie jiite quartier jiite ab entreprise da nga ko war a def ko alal nag dañ koy samp comme ni ñu sampee nit ndax nit dana def lu mu am mu dem wala dama seetlu naa daal yàlla may na mën naa ubbi ay place waaye place mu ubbi ñaari weer mu tëj naa ubbi place waaye at mu ne mu tëj loolu ñàkk ko samp ga la mais soo sampee sa place ba mu dëgër adduna bi yëpp buñ jëmoon tey di ca dal dañuy perte rek duñ ci mën dara loolu nag am na gàllaaj muy àndal gu ñuy wax xalaas gàllaaju xalaas boobu nag mooy gàllaaj gi nga xam ne duñ la ko defalee dañuy wax ne li sax mag ñu tuddee xalaas mooy soo toogoon ci kaw janj ji adduna bi yëpp ñëw wër la ñii di fas ñii di bind ñii di jat dañuy dem ba sonn daal ne xalaas kii de xanaa kenn mënu ko dara mu ne loolu tax ñu tuddee gàllaaj gi xalaas moo tax bu ñuy samp nit dañ ci boole gàllaaju xalaas moo tax gàllaaju toujours dafay delluwaat ci kaaraange gi rek nit ki dafa war di defar boppam bu baax daal balaa bés a ñëw moo fekk fi benn gàllaaj goo xamante ni dañ cee bind alxuraan bind ci lii góor fii góor du fi ñàkk kaaraangeem maanaam fii góor du fi ñàkk kàttanam ma laaj la nga ne ma li ci kàttan lay dox maanaam ci dooley néegu sëy rek lay dox nga ne góor dëgg bala moo nekk góor dafa war a am kàttanam bu amee kàttanu sëy du perte baatam te du perte ak njabootam nit ko am jafe-jafe ñëw kàttan. waaw xam nga kër boo seetloo ci mag ñi bu ñu daan xaxar ci seen ceet yi dañ ko daan faral di wax dañ naan kër gu njël amut ba pare teg ci leneen ne góor ñu mënuñ lu fa jeeg jee defati maanaam mooy li nga xam mooy samp kër ndax dépense bu doy bu fekkee loolu nit dana jóge kër baayam bàyyi fay étage bàyyi fa lu ne ñëw si kër toog fa waaw su fa ñëwee fekk fa ngóor a day ñibbi kon damay wax ne añ ak reer bàyyi ko sa kër ga kon yoon la nit ki bu demee ba tey loolu li koy def dafay bëri am na loo xam ne nit ki maanaam dana ko xëyee wala mu dab ko loolu nag da ngay fexe nga gaaw rattrapé ko balaa mu rëcc ndax am na noom yi yàggee ci yow day dem ba say cër day bàyyi waaye am na loo xam ne bu ñu yàlla dimbalee bañ jox la ko damay wax ne moom ci kattan ngay deyaale maam am na loo xam ne comme dama bëgg a sëy naan ko am doole déedéet loolu taxul ñuy wax kattan loolu dolli kattan la mais kattan noonu judduwaale maanaam du sax ci yow loolu da nga koy jëfandikoo te bu ñu la ko liggéeyee ci beñ ñi dañ koy liggéey def ko ci li ñu koy def nga naan ko ci kaw doj ngay toog nit doj ci dëgëree ba ni ngay dee noonu nit mënul fexe lu tax ñu naan diw mi de nangam ko tëlee du ko dab déedéet loolu moom pare nga ci waaw pour tëlee moom déedéet du ko defati ci àddina gis naa tamit ne benn instant am na ñoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllum way ay artistes lañ artistes yi bëri nañ fan yi tamit coow li bëri na ci ndaw lu ñuy wax Wally Seck gis nañ ku nekk ba États-Unis moo gét saa su nekk da koy attaqué ci ay wax bayre am na mais dafa mel ne am na xeetu bayre yoo xamante ni day faral di ànd ak coow ba lu nekk rek nga dugg ca mais am na bayre boo xamante ni dégg naa dafa sedd mais ban bayre moo gën ci nit ki parce que am na xeetu bayre yoo xamante ni léeg-léeg mooy waral ñu lay tudd di tudd yeneen mbir yi ak yeneen ñaawteef yi ban bayre moo gën ci nit ki. waaw bayre bi gën de mooy saf xam nga nit am bayre te bayre bi anam mooy tey tëj nañ ko suba yóbbu nañ ko prison gannaaw suba kat gaa yi ko doon dóor loolu bayre bi xay la baaxut mais saf mooy ki nga xam ne lépp lu muy def donte baaxul sax nit ñi dañ ko rafetal lépp looy def donte neexut sax dañ ko neexal loolu moo tax ñuy wax bayre saf bayre boobu nag jaaykat bi moom la soxla waykat bi moom la soxla politicien bi moom la soxla waaye tey diw siiw na waaye ci lum siiw am na ñoo xam ne dañoo siiw waaye kenn bëggu leen a jur waaye am na ñoo xam ne seen siiw gi tey ku sañoon doon seen papa wala nga doon seen yaay kon bayre boobu mooy bayre saf ñu ne bi ñu ciy liggéey mooy bi nga xam ne foo dëgmal damay wax ne ñu yàkkamti laa gis boo leen wanee gannaaw ñu namm la ñun boobu lañ ciy liggéey foo toll incha allah booy liggéey ay nit te dafa am loo xam ne jamono ji àdduna bi war ci wax da cee bëri xam nga boo gisee ma dellu ci waat socc bi mooy li tax ma fonk ko tey fekk yaa ngi koy soccoo sooy waxtaan ak nit ñi ci dara na la wax lu man waaye pour wax yow pare su nga dem mu tebbi ko naan dama ne woon nii dama ne woon naa déedéet du ko jig sax bayre nag loolu moo ci ëpp maanaam da ngay fexe am bayre boo xam ne dafay saf maanaam da ngay saf nit ñi bu nit ñi jógee bu ñu la gisu sax di la laajte boo toogee ñu ñëw toogandoog yow di waxtaan ak yow te doo leen soof waaye diwa ngi ñëw de ñëpp geesoo am nga bayre waaye nag kenn bëgg faa toog ak yow jeex na. sëñ bi lan moo gën a gaaw ci mbirum këyit. waaw këyit de ñun de kuñ ciy liggéey dañ lay wax ne la dañuy xool ba xam sarax yi muy àndal rek ñu seet ko bu ñu ko xoolee ba xam ne sarax yi la war a àndal danañ ko def ne la lii ak lii ak lii soo ñu waxee ñoo ne déedéet teel sa alal seetal li la doy ci sa alal nga yónnee ñu ko sasuñ la dara waaye xam nañ ne fañ jëm ñeme nañ ko
laa budd da nga toog ba yónni ñu loo xam ne sax fooguñu woon ne ñu dag ñu ko jox xam nga loolu xam fuñ jëm la ndax duñ la sax ngay découragé ndax damay wax ne ñu bon ñi yàqal nañ ñu baax ñi tey mën koo sas nit ki fekk yaa ko war a jëriñ mu bañ te fekk yaa ko war a jëriñ waaye da nga koy bàyyi moom mu def la nga xam ne moo ko soob te naa wax leen am na leen tuuti rek loo xam ne danaa ko ci dolli bëri na koo xam ne tey mu ngi ñaanlu wax dëgg fa yàlla te la muy ñaanloo am na ko ci naqari lool dañ ma koy jooytu bët bu set mooy sama liggéey bi jotuma ci yónnee naa xaalis gisuma dara gis nga lii nii tey nga gis ñëpp ay enveloppe lu ma waroon a colis la te semaine bu nekk dañuy yónnee Dakar lu mat fukki colis yoo xam ne day dem ci réew yi kon ñi nga xam ne dañuy jot ay alal li jàmbur damay wax ne pour di leen liggéeyal nañ def la leen war la ci des ñu bàyyi ko ci loxo yàlla waaye yónnee la xaalis nga def sa poste toog nit ki du la woo jëloo ko nit ki du la woo doo ko décoré loolu du lu jaadu te la muy liggéey am na ndey am na bàyyi daf leen a romb jox la ko pour yaakaar la kon yow itam doy loolu yàlla ci lim la jox soo paree nga liggéeyal ko su ko yàlla nangoo alhamdulilah su ko nangu nga xam ne def nga la war waaye nit jox la xaalisam keroog la lay mujj jot su la wooyee nga coupé ko te li wallahi al azim billahi wallahi wa taala li ma koy jooti bëri na loolu nag damay wax ne ñun dee bokkuñ ci ñooñu waaye képp ku koy def maa ngi lay ñaan li laay war a suuli nga xam ne liñ lay jox sa njaboot nga koy jox kon nag lañ lay jox del xool ni ngay jëflante ak ña la koy jox di matal lañ la sant donte nanguwul sax nga xam ne yow sa jaan wàcc na def nga la nga waroon def loolu maa ngi ko ci dolli. mbokk yi dégg ngeen li nga xamante ni góor gi Mbaye Diop tàggatoo na ko yaakaar naa def gis moom lu am solo la te loolu mooy dàkkantalam li mu lay defal da nga koy gis da nga ciy teg sa bët ndax ñaan yàlla résultat numéro sëriñ bi 77 662 12 13 wala nga woo ko ci 78 375 85 91 mbokk yi muy jàmbaar tey bi ma ñëwee fekk naa fi xeeti gàllaaj yoo xamante ni let sukaabe ngoone jéey buur siin Kumba Ndoofeen Maba Jaxu ñooñu nga xamante ni ñoo ngànk Sénégal gàllaaj ya nga daan dégg ñu naan la bu daan dem daana yor li nga xamante ni mooy wàllug mag xàppug ngóor dina yor li nga xamante ni moom mooy tenc bi socc yi xeeti gàllaaj yooyu laa fi gis muy doomu Saalum di jàmbaar de borom xam-xam gis ngeen leget yi nga xamante ni yaakaar naa leget gi bokkut ak leget yi ngeen gis ci marché bi leget la goo xamante ni bi ma ko gisee bokk na ci li ma njëkk a yéem ci dëkk bi mbokk yi ki ñu dalaloon mooy Serigne Mbaye Diop di borom xam-xam borom def gis yàlla ñëpp am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullahi